ndigal ñew na joge ci bay basiro khalifa mam homar aban nasiro damu eni te neuf dakar parcel last december la nangen ko wajal bay ala aji keba mu bax ma wote dem ca yoku tela kon nak nangen jem al aji mustafa musun bay keba mok ay rakam won nu ñep ca bis ba ko mana jang al qur'an kuma sel kuy def yeneeni ñaan mo def ko tam tel mo ndaw yawaqit mo dajite waya serign muhtar ndaw mo da def waxtan ya ho nan ci men tefal mo mak kurelam damis qasan ci yal gudem danan dem medina salam toure wadarul wan daru salam akewol shay utijan kuy talibe farokh wala ngay soppe mba ngay julit wo nañ la kay tebul mim samedi le 11 décembre 2021 gamu eni te neuf la ñu gi wote randi wu bangi non yal nañ ko feke def ko ci jamote bu ken na manki yal nañ commencé lepp ci bismillah balé po mat ñu wax hamdan lillahi partagé len xibar bi bam siiw partagé wante len xibar bi bam siiw samedi le 11 décembre ñe ko nañtew salaam wa salaam alayhi al-hadi wa alihi wa sha'bi ila tamadi